dal leen ak jàmm mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di toppal lépp loo xam ne moo di xibaar dore ko ak ex président bi di Macky Sall jamono ji nag mën nañ ne dernière minute de quitter au Maroc jamono ji nag mu di information boo xam ne daal nañ koy partagé mu nekk lu doy waar boo moytuwulee dana dem ca diwaanu Côte d'Ivoire daal di fay dëkki ginnaaw nag bi nga xamee ne jamono ji nag bataaxal ba jub na jóge rek ci royaume marocain jëm ci Macky Sall daal ci mu génn ca diwaanu Maroc maam daal Macky ne vive jamais au territoire Maroc loolu daal nekk lu doy waar loo xam ne daal jamono ji yéeme na loolu jëm ci Macky Sall ba tax nag jamono ji boo moytuwulee dana dem ca diwaanu Côte d'Ivoire ndax kat am na fa wàccuwaay maam daal am na fa kër goo xam ne rek mën na faa daal di dund moom ak njabootam. ginnaaw bi ñu gisee ne nag def na ay tooxi doona ay loxoor yu mag ci diwaanu Sénégal ba kon jamono ji daal foofee ca diwaanu Maroc xajatu fa benn yoon maam daal may ñu ko fa benn yoon mu fay dund jamono ji lañ ko xamal daal moo di demal àggale sak dund maam daal feneen ci beneen pays waaye nag fii di Maroc daal liñ seqoon ak moom du dara lu dul accord bi nga xam ne rek doxoon na ci diggante Sénégal ak Maroc te moom Macky Sall mu yombaloon ko lool dara warlu ko du ay intérêt yi doxoon ci diggante waaye nag bi ñu gisee ne moom ak ñi toppan ci ginnaawam ñëpp rek alalu askan bi yëpp Sénégal saaxee nañ ko yàqate ko moom Macky Sall loole nag tax ñoom ñu daal di jël am ndogal ne moom Macky Sall daal seen territoire boobee daf koy génn ci nu mu gën a gaawee ñoom daal loole la ñu daal di xamle mu nekk lu doy waar nag loo xam ne jamono ji daal mënee su ko misaal wax ci keneen mu di Mati Sarr Niang mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool moom Mati Sarr Niang nag jamono ji di ab journaliste ginnaaw nag yóbbal maanaam daal ay baax yoo xam ne rek ñaari jabari Diomaye Faye daal nañ koy amal kenn ki amal ko ca Njaga Ñaaw ga mu fekk baax kenn ki demoon ca pépinière bu Mbour amal ko fa nag mu di rek ay ndimbal yoo xam ne def nañ ko loolee nag journaliste bi daal na koy rafetlu di wax ne jamono ji daal lii roy waay la waaye itam ndam la ak sag bu rëy ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal jamono ji ci soxnaam yi nga xam ne daal nañuy def geste bu rëy boobee jëm ci mbir mi nga xam ne rek daal nañ koy amal mu di rek ay suukaru koor yoo xam ne Marie-Khone Faye yóbbu na ko ca diwaanu Njaga Ñaaw waaye itam pépinière bu Mbour kii di Absa Faye dem fa rek ngir rek jàppale xale yi nga xam ne ñoo fa nekk te seen maam daal matuwaay demeewul noonu mu jël leen en charge moom mi maam daal jàppale leen ci ay matériels yoo xam ne dañ koy soxla ngir rek mën a jàppale xale yooyu moom kii di Absa Faye loolee la daal di def Marie-Khone Faye dem ca diwaanu Njaga Ñaaw liñ naan suukaru koor moom la fa daal di yóbbu maam daal yóbbu fa ay suukaru koor ak ay diwlin ak ceeb ak yoo xam ne daal jamono ji yu baax la yu ñuy soxla ci koor gi moom Marie-Khone Faye daal na ko yóbbu ca diwaanu Njaga Ñaaw lu ni mel nag tax journaliste bii di Mati Sarr Niang nag rafetlu ko bu baax a baax waaye itam di leen ñaanal jàmm ak salaam ñoom ñi le jërë ngeen jëf ci